lan mooy bésu jéggi ba maanaam màggalu Pâques ca njalbeen ga bésu màggal ga maanaam Pâques màggalu yawut la woon. bésu màggal googu da doon xamal yawut yi ne dañuy yiwiku te yiwiku boobu moo taxoon yawut yi am ko ci bés bi nga xamante ne yàlla mu ngi leen doon yiwi ci dëkku Misra. buuru Misra maanaam Firawna dafa bañoon a yiwi yawut yi ñu dem te yàlla ci boppam yónnee leen fukki musiba yu doy waar ci seen réew te musiba yooyu def ay faatu yu baree bari waaye musiba bu ci gën a doy waar moo doon deewul taaw bu nekk ci njabootu Misra gépp. ngir rëcc ci musiba yooyu waaye yàlla amoon na lu mu ci wax maanaam dañoo waroon saraxe benn mbote te jël deret bi taqal ko ci lento bunt bu nekk ci waa dëkku Israël te ñépp ñi defoon loolu dañ doon mucc jaarale ko ci deretu mbote moomu. yawut yi déggal nañu yàlla te musiba boobu mucc nañ ci te ci jeexantal bi Firawna yiwi na leen. 1000 at ak genwal ci kanam Yeesu màggal na bésu jéggi ba maanaam Pâques ak ay taalibeem. moom ci boppam àtte nañ ko daan ko dee ba daaj ko ca bant ba. ci biibal bi Yeesu ñu ngi koy woowe mboteb yàlla mi te tur woowu muy mboteb yàlla bi daa méngoo ak bésu jéggi ba maanaam Pâques. ni mbote dafa matoon ni mbote def nañ ko ni sarax ni mboteem bésu jéggi ba deretam tuur na ca bant ba te moo ñuy muccal ci merum yàlla. ñépp ñi gëm ci Yeesu dañuy wutu àtteb yàlla maanaam meram waaye ci deretu Kirist ju tedd ji mel ni mboteb sarax bu sikkul te wàññeekuwul. 1 Pierre 1:9. ci waxtum bésu jéggi ba maanaam Pâques gaawu Kirist yi maanaam ñu ko gëm dañuy màggal bés bi. Yeesu desul ci dee moom dekki na mu ngi dund dëgg la borom bi dekki na. Luk 24:34.